way wi moo tax ñaari xale yi xamante ñii ne déet avant way bi waale di way ñaari xale yi xamante woon nañ bu yàgg doon génn tu gën a du teew ñu nataal la wax ci loolu. avant way wi nag xale yi génnuñu ndax xale waaw ndax xale bi mu juddoo ba léegi benn yoon la mës a am far moom la nag kooko ko takk waaw Khadija bi mu juddoo ak tey benn yoon la mës a am far kooku la nag kooko ko takk mu Seydina Alioune sama doom ji Alioune musu fee dugg déedéet ñëw fi woon ngorowuñu woon way wi nag relation way wi ak relation sëy bi du benn lii différence bi mooy sëy bi ñaar ñu nobante la yàlla boole way wi ñaar ñu soppante la yàlla boole ku ne gis moroomam sopp moroomam way ko ñaar ñi duñoo nobante ay xale la ñu fu ñu gisantee Khadija fii la ko Alioune gisee ci kër ndeyam ak baayam waaw ngewul woon yaayam bu waat ba de demuñu woon ci baalukaay ba waale présenté wul Khadija Alioune moo gis Khadija bëgg ko jëmbat boppam awa xam ne as gor la war na koo may doomam mu may ko